Fait que tu aja abi création n'est que fit in Dakaro ou au 77 537 68 07. Waouh, bienvenue. Il existe la gamme qui scène luminaire. Waouh, d'offres spécialisées qui vente des luminaires et matériel électrique. Kay ma barrel de nga bëgg lampe yu exceptionnelle. Qualité bu doy voir. Le studio amout fen, avec des prix défiant toute concurrence. Lampe yo ramené, c'est pour faux d'un petit dîme réo d'un conseil sec, nous indil l'en kofi qui Sénégal, pour n'gen mena am lo rafet, lo taro, man sen luminaire la ki wolo, n'a rien pour d'anye daou, rangfa, nan man lampe bi la bug, kena lampe bi la bug, kena nak, matériel électrique bou mouti aïp la bug. Sen luminaire dal, mounyo, pour d'ad l'en khetli, d'or l'en qualité bou d'ayouar, avec des prix vraiment exceptionnels. Kay, Mongle Finunek, Nigri Liberté 6, sur les deux voies Wakam, à côté de la brioche dorée. Deux voies BRTBI, Sacré-Cœur Liberté 6. Walanga Wogne, qui 77 464 68 56. Walanga 77 706 26 10. Walanga Def, www.sainluminaire.com. Voilà, contact@sainluminaire.com. Sainluminaire Dal, qualité beau exceptionnelle. Omilico, dans toute sa splendeur et son élégance, vous présente une collection de rêves avec des meubles haut de gamme. Des chambres à coucher de luxe avec un confort optimal. Des salons, tables à manger, des buffets, des consoles à vous couper le souffle. Le luxe chez Umbilico, design, mais aussi la qualité au rendez-vous. Chez Umbilico, votre confort, notre satisfaction, votre bien-être, notre credo. Umbilico, Liberté 1, face Stadium Marius Ndiaye. 77 519 1804 ou le 77 762 37 47. Umbilico, the best. Dafa ñaaw ci ma xéewal fa di yépp fara nga ñëw sama appartement sama dama ndax yaangi tudd mu faaw nga touru bakkan tay sa doomu lay doone sa doomu bop lay doone di yalla suñu borom day atté ñaar ñu xéxu yow bu la li dalul woon kon man ma xacc itamu la damul li fokk Moussa ra wax moy jihad mission am en compli billahi wara meuna doxan ci xalé yu baxé xalé jongoma yi xalé yu neexi ngay fekk ben def bo xamanteni bi tay bu xélam bi ñëwé tay bu suba xélam bi dem andut ak xélam ngay dem di and ak mom gis na ni dal vraiment nice quoi dal mo xew way tamit nak sante yalla rek la def nak yor dom bi jigen amo ci dudul ben mu febar nga jaq jeexle xamo fo jëm yalla def ci tawfiq dede na li nga wax ne nga sama yaay day tok suba bu guddi du nelaw timma amel nako wa mais dereta for raw dina dombu jigen alal june genn nañ ko ni ñu mel suñ ko melé amatu ñu dara yorotu ñu dara jaral nañ ko sax mais ndegete ni ñuy wër mi suñ wet yag na la ko wax sama lo kenn dag ma laaj ma tontul di wuf indi problème nak li gëj nako am ci yow sa yaay gëj nako am ci yow do ñew ba tane fi nak nga bëgg duggat ci benen kaay tamit dimbali ñu
musula ji bu tax am touti banex ci yow xam nga meuna dunda touti arrêtel joy nak et puis tay dama bëgg ñu doxantu hmm deu ma tay ma tofira lo bëgg dara bay cheikh yoon wi nga jël baxul ku lu ko digal dalay nax so bool fakine mi ngay nara fexel wala sama njabot nday gi nga xamanteni ci ñom rek la fété yaakaruma kenn ku dul ñom te ñomit yaakaruñu kenn ku dul ñom so len bawul nak lo gis mana Je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es là. Ouais,
tang na nak naaju tang na nak ko may tudde ko bo mo don metti sank mané haama tudde fi comme mo gëna fiix ah bon sa pa dama xon so ñe mam luma la laaj ñun dafa am dañu am ay andando wala soit dañu amone ay xamb yow topato woko wala papa ñun dama am ay rap wala lan dal parce que vraiment ni may febrer ni makoy expliquer et tout so nenañ garab hôpital duma fajj et tout jaaru garab wala fi ñomay fajj mané xama laaj la peut-être yow say mam dañu amone ay xamb wala numu démé nonu kiné ngew tu m'afficher sama yaay laal tudé fatou kiné sen laal tudé nga toll ci man fo xamni fi kenn toll ko ci man nit nak mo am ay domam am ko xamni ki mo gëna seuss ci mom bu yow ma la bëggal sama bop parce que musulo mo bañal dara école sa so demé ko so ñëw résultat yi bax do nga mësa indi ma bëc ci contant ci posé nga ma question bo xamné ñu bari ñi ma koy laaj musuma ci tontu ñun amuñu ay rap amuñu ay andando dedet mais question bo nañ ko bayyi non ci kanam bis dina ñew mala yow ñu tok ñu waxtan ci ba legui nak febar bi xamna ni bayiwuma ak ko nga faju wut no fajuna dedet darul yeufu hopital darul yeufu hopital set nga ko set na ko du yeufu hopital febar man dama leer nañ febar buma gis le ni mu leer mu ne li moma febar ah koy lenen la wa lenen la lenen la wax ni mom la parce que ki ma ngouda tuddé sama trondo wa sama trondo ci bopam wa mo jakarlok man makoy xol mu may xol munuma fi ak ñetti fan manako wa munuma da ngay dé bima waxé lool la noppé am jam sama man wa yow ban nga ni gentu jak dañu jakarlo jaxran munuma fi ak ñetti fan manako wa munuma da ngay dé bo ba légui awma jam awma salam sama bop bi melni dañ ci teug ay sabar waaw lu leer la lay wax de lu leer nañ la awmatuma jam amatuma salam demna fune duguna fune sama bop bi nan til gudugi damay gënt ay nak ay gilem ay kewel ay gaynde ay rabu al rek lay gënt ba beuset sama yaram bi tang jeur suma teudde ci lal bi day tu day melni ndox lañ fa soti xama febru setan rek dem mom bu lay japp no lay def sonna trop nak ba taxna nak fim toni len dong la bëggoon fim toni bay cheikh yaw la fi am man awma keneen ku dul yaw waaw limu bëgg nak moy budé xam nga fi ño xamanteni mën nañu ñaan nga yobuma fa parce que ñi buñ ma gagné dina ñak té man buma giit buma gaño yaw dina am lumu ki ci yaw lumu def ci yaw parce que say mission yu bari man ma koy dox kon dimbali ma nga yobuma rek ci kuma ñaanal mu ñaanal ma rek ñi dimbali ma ma am jam len do la lay xamal nit di nga nek ak mom mu jégal la do ko xam nit di nga bok ak mom nek ak mom mu jégal la mais do ko xam manam ce trondo nang ko moytu sama trondo man am na lu mu xam de yow yaay tok di wax ki ne lii man maako wax gis nga man duma mel li ma war a mel jongoma machallah jekk mel li ma war a mel di dem di seeti ji ay dof yaa may dégg dewuma demaanuma soo dee dem yow nga dem est ce que yaa may dégg yow kéroog ñu ngi ànd ak ki ne yow boo xoolee réaction ki ne sax nga xam ne kii xelam ba dem na jekki rek tourni boisson bi japp ñu di juddoo di defi kenn xamul yow nga ne man naa dem affect yow mais yow loolu c'est pas une raison nga toog fi naan du ma seeti kenn ay da yow bett nga ma de ay da changé nga ba fa changé di yam
Maintenant, je te déconseille ce comportement bi te nga xam sa bop bu baakha ba yow ki ne man yow ak mom dem la du tay tay nga tok fi nan duma setti ki ne de toute façon lima lay conseiller moy nga changer te xamni sa comportement bi du bu baax vu que demo nak man ma ngi jog dem so limay ma nuy makine ya may de dewma demanuma te len na la ko xamal ki ne du sama xarit du sama anodo yang me deg. Ay de ki yow man duma jaru kinne. Wala yow degoma duma jaru kinne. Yow nak bu fekke nak yow da nga bëgg jël sa yaram bi mom asaloko. Yow déjà li nga sol ni rek nara dem kër go xamanteni bi dañ leñu toj. Yow kër go xamanteni bi bo démé fim nekk ni da ngay dugg rek mën na né sa xol safari li ñi jël xol di ko ko ciopati. Li ngay wo ëpp na dé. May ma sama jam. Déjà man ma fa dul tok sax di la dégg lu ngay wax li lepp kinne yow war nga changer. Bo démé né di mel na lek. Bax non nga na da nga def deux nuit ni nga xaw ni nga waxe non demat waki amul fit ek ay dof muna mana dem setti di len demat non sax mo bay non rek fim toll ni xamal luma tag ci yow sa febar bi la tal comme ko tan nga ak jam kontarna pegna te gemna ni yalla dina yok sa febar bi ba nga tane ak jam ciuk dem ci say soxla lolou mo am solo di ci yep am solo kon bay non en tout cas degna son gi ci son yep mom mo dama lay remercier rek parce que vraiment setanoma daw wetuma ben yon choono bu mu ci ciondo choono wajuru ak domam nga febal bi tay suma seyon man mi sax mu dalma yow febal bi wacc la yow ndax man jexal na ba pare lepp luma def ci suwo ngon kuko mom kudul yen ñi yow ak sa rak yi ci biir kër ci ak ke di ma jappalé fema nek tay suma fa amone ay million tay million yoy dina ko jël delo wat lako ngir sa febar bi donc lolou amul solo bu tok sax diko xalat sa wergu yaram dong la xalat xalatuma leneen ma buguma mbugu buguma yere keur gi tay mënon nako étage mais duma ko def lepp luma am ci sam lema yor dama la koy delo ndax te lolou moy waref wajur ci domam su suba gëm nan te bir nan soko amone dama ko def oy papa lay tamit gorena de lay gorena sonna ci man taxawuna ma vraiment man mom lay man sax damay sumu gisse sa damay rouss ci lay mom sa la bëggona ñew lay nit ku bax lay nit ku tey la da sa su leen ak sa febar bi daanel la mom sa su xey dina ñew ci biir kër gi xuma sax ñew fi rek ak neen da fi ñew ak loxo yëkëti alalam jox ma ni papa ki dama la koy jappalé xam nga ndax sonu ci fièvre ki nepp donc koku japp ko bu baax waye nak dina la xamal leen nga dekk ko yow xam nga mo bu baax man duma nitu tiaxar lay bëgg nga ko lay bëgg na la te bis bu jotté dina leen maye yeen ñaar ngeen sey parce man xawma tiaxant xawma dugg ak genn amna nak lo xamne mi ngi ci ñuul xamna ko bu baax moy ay wajurum dañu xawa doy war ndax te funa ñi ngi fay genn di wax te li ñi wax lepp degg na ko ci sama nopp bi sa yaay degg na ko waye lolu amul solo li am solo moy mbeugge li ngeen am yeen ñaar li ngeen sekk yeen ñaar te lolu bis mu ci joge bis bu sa febar bi bis bo tané mu werni wer nga tané nga na la may lay ah papa man wax deug yalla suma sañol so waxé duma ci tek bat mais pour man dal mariage pour le moment ni naxar dal parce que comme que man damay febar après di rechuter di febarat suñu keur rek la xaj xajuma fenen donc bayal ba ma suivre traitement ba yalla def ci jamm ba ma xamné li ni togna ben temps dalatuma ba sama xel dal ma soga dem di sey keur jamm parce que li ni ni wax deug yalla say wajur rek ñoo lu ko meuna nangoo keneen du la ko nangoo
Alors, bah non. Je vais avertir. Tu sais que c'est bon. Je ne vais pas te faire. Et ce que je veux dire, je vais te dire. Je ne vais pas te faire. Bromi mbirle fi la tedd gentu ci anam bu doy war ay tiaxande du ay pexé du ay kessé kessé dé na nga def très attention ci mom parce que dané ma ñett fan ngay am dé mais yaayam mo mujjé ñew wax ak mom ba mu bayyi mais xamna né bu bayul won heure bi sul nañ ma non c'est parce que dang ko wara bayyi xel rek bromi mbirle sétluna man lima yalla wonti mudou deug man dal yob mu fofu rek bo mu yob fi mu wara yob ko xamni mën na ma dimbali jox ma ay garab yu bax garabu nitu goudi ma jël garab yi ñew tok man sékuma ak ñom dara man dal lool la bëgg man dina lay bëgg leg leg fi may dem amna masaka ko adna ko gis amna ko yalla jubolé fi may dem leg leg ma xalaat do way yow fam ben nat bo am da nga mala netali e teewu sa lamme lu gis waxtane ko ne kon fi may dem di fasawut fi may dem ni may wax luma ken dul wax dina la fa yobul bo la rusu won dama la nga mala fen yo lo xam ñepp yek ko mune yow lool foko nampé yow pourtant yow sa baye mel wonon man duma la jew de manam dila wax lo xabe te di nit ñi ñoo naan la bay cheikh mo wax li ci yow dedit man da ngay jakarlo man mo wax la lima sentir bayil netali bis bo baye netali ak lo gis wax ko mo yobul fo xamé ni fu wuur la ni defarat la lool moy sik mais bay cheikh yow man yag na la xamal te duma ko wax te yow ensuite sax man dama la amal njariñ parce que ablay mais heure bu ñëwé fé man ma sol sama dal ñëw na la ablay nga fé kon man amna benn buntu bo xamni man ma la fa nekkal gis nga kon ablay momu nak ma bëgg nga mandu ci ay mbirum à partir de aujourd'hui ablay libéré ko baye ko mu dundum ko dund sa dund bu ñëwoti dima indi dara ablay man dina ko lijeenti ya wax li ba cheikh ayo ki kan la bay cheikh ki kan la bay cheikh di ma la wax man la yow la jeexna yow baxna bay ni tele baxna ablay hebere ko baxna ablay dina ko lijeenti baxna da ngay xol sa bop amul problème bu tal kenen tal sa bop man kay fi bay fi jam gi lijeenti baxna lijeenti sa bop deug la yalla bari na sutura comme bay cheikh meuna taxaw fi dina goudé ko ci ablay complètement menace yi nak man na mara ñak menace mo di bu bay cheikh mo wax lolu waaw bu lo bo ci ne bay cheikh nenaama valide na lolu waaw kay yalla baxna way yow merde merci sel rek loko wax fi carte ci mbeddi mi loko wax fekk ci marché bi ki dooto mako wax dara dafa mara fen kay neena nga ñew kay waxal ak mom yow ki xamane suma neena yow nga ñew kay yow ñewal fi yow ya ñew yow kay ñewal fi nga taxaw fi fi ba ñewal aba da nga def waaw tawa waaw na def waxal lan nga bëgg tawa wax ko lan nga bëgg bu ko nuy bu ko fay ki lan lay bëgg ti omar yow ki xawna ma ray ci kay na ma may jam rek ma may ko jam mu bay ma dem sama yoon ki lan lay bëgg ci man omar yow Abdou waxal ki lan nga bëgg waaw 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 la la de xol lili fi ak juroomi wër waaw néna nga may ñu jamm quoi bu mu déggati wax ju bon do xamni ya koy wax jëmele ko ci ñun waaw bu mu déggati jëf ju bon do xamni ya koy jëf jëmele ko déggi mu wax nak déggi mu ci wax ni waaw déggi mu ci wax néna li mu wax ni boko deful yow
lo gis xamal ni mom la te boko respecté wul di nga jaar ak mom fo xamni fu gëna graw fi mu jaaroon ak yow baaxna wa lool leerna non leerna fi ak juroomi wèr juroom nga may ñu jamm gene salamagn bi ci ñun bayina len baye suñu der bi ngay yaq may ñu ñu dundu deug la boko deful fi ak juroomi wèr yow da ngay faatu yow non deug la legui Omar doguma mom limu la wax gëm goko wala gëmu gëm na ko ki yow amna fu ñu jaar legui juroomi wèr bobu ngay wax man juroom fukki at ñaat téméré at bayina len dotu len gis ma wax ci yeen lu ñaaw dotu ma def ci yeen lu ñaaw dotu ma sekk ak yeen lu ñaaw man kay limu bëgg moy limi melim ak joxoñ yi may joxoñ nako bayyi man jamm la bëgg man fimu tolni yo set na la fune di ko won ci wañ ma man dama ngi tok fi man di xol whatsapp bi rek newu li ci wañ dama genn fofu du gatt dem xol ci whatsapp bi xaw nga may xaw ma ja bobu dama ngi ni chéri ngeen mu tangé Yo, qu'est-ce qui se passe? Bonne. Xam nga nak yow. Yalla mo no bolé. Tu bo démé ba am dom jo xamanteni sum bu jot nako. Nawlé la. Te ban dara and batay dara ñaaw. Bon. Gis nga aduna. Lu ne rek man nga ca am jangat. Lu xew lu ne man nga ca am jangat. Teet joom ni joomna gor rek moko man. Nangu sax joomte. Kuy dundu ku ne bo joomé nangu ni joom nga. Balan nit ñi ñew nan la joom nga koku ku reey mën ko digënté fakine ak Abdoulaye nañ ci xolat suñu situation suñu position xol xel fam lu may jariñ gis nga Sénégal dañuy wax ben barke mais duñ sa xam lu mi firi diw dañ koy togn légal diw dañ koy togn c'est parce que lañ ko waxal te nekul togn nañ ko yak nañu dundam dans la société xatal nañ ko ci fo xamanteni fa lay dëkk di koy tek lo xamni da koy top ci askaram yépp bu mo loloy baatu togn diw dañ koy togn gis nga ndaw si kene mi dañ ko togn ñu gëm lo ñu lo xamanteni suñ ci topé bu baax top ko ba mu jeex deñu lor suñu dom ju gor ji nga xamanteni dafa am sama njariñ te bu ko xolé bu ko xolé mo fils nekutul ñoo ngi bëgg ñak suñu dom liggéey ba sax légui day jaxase te daawul jaxase ki limuy lim ki lu mu la def rek yow mérito nga ndax yow da nga bokk ak sama bay nday ak bay ngay suñu papa mais yow fo yendu suñu dar du fa set yo ya affaire la won jall na quoi jall na mais lolou daf ñoo metti mais dotu mako defati yow bu nu koñ bi yep di nu daw wala koñ bi yep di nu tam wala koñ bi yep di nu waxal lu bon yo nga wara futé ko xéxal ni mais da nga wolati ko and ak suñuy non fep fuñu yaqé suñu dar wala fep fuñu waxé lu ñaaw yow nga taxaw di len dolel deug la mais xam nga Omar yoy lu fi jaaroon la te man ñaanuma yalla di delu wat ci lolou man limu bëgg moy Omar ki sama trondo la
ki man nañ ko tuddé ki mëno waxa wax ba tuddé wuñ mako ki bayam la nima nekké sa bay ma ak sen bay bokku nday ak bay mais problème bi moy duñ la giñ dem ba paré ngay soccio yélu lire lan moy lolu ki mo wara bay ci ruq yu mi dugg kaw garab yu mi yék na bayyi lolu yow min wi sax da ngay ci kaw yi garab non dama la koy wax han garabu guddi ki lan la fay def ruq bob muy dugg man lan la fa am ki neexula ñëmé quoi tamit Omar xam nga lan la nit da fay mandu ci nit buy dugg ci kaw ay ruq ak buy yék ci kaw garab lolu yow so yonne ko ci limi def mom xam nako fi mi yek xamna li tax mu koy mu fay yek wa lolou yow bu ko lijeenti dama bëgg nga xam ben affaire gis nga nit boko xamul da ngay tay ci mom ki sa dom la mais xamoko man mi di magam sax xawmako kon da nga wara arrêté di dugg ci ay 18 wala nga arrêté len do koy metti lutax mu lay attaquer moy la fait que ngay nek sun réputation bi di koy yak lolou kay bayina lolou bayina Nena sama papa nga may ko jam bayina sa papa bayina ko dama koy may jam nena sa papa sama sama gi nga bokal day mayna ko jam nena nga may ko jam ngouda mayna ko jam wa sama yaay wa nena nga bu doxote ci keur gi deg yeen ñaar ngeen am problème ba ngay wax baat bobu baat bu salté bobu dina jëflante ak yow fatkine wa daf wa fatkine wa nena dang ko may jam dafam bi sa yonne ko ci dawé dé bu guéné ci dëkk bi na ko fat di wax ci fat ki né lo xamné ay wax ju salté la wala wax bu ñaaw yoy yépp né na xolal permettre lu lérna man tay yow lay jaajeufal rek comme yow yaama plaider tay banu balma alhamdullilah yow yalla nga am gudd fan ak wër gu yaram abdou mu ndaw gis nga koñ bobu suñu koñ sax ci bopam la kër ga liko dalé kër ga ba ca chat la dootuma fa wax kenn lu ko metti benen chat la ba ca bout dootuma fa wax té kenen lu ko metti baat yoyu bayina ko fowé duma ko wax nit dootuma defati yoyu mu ñëw ma rek nga dimbali ma nga sutural ma wa lan wa wa am ñëw na mi ngi fi mom kay mi ngi fi wa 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 sama lepp normal na kay wa merci way abdou wa légui yow fan nga jëm non man kay dama dem fi rek grand place ba lay dem parce que sen damier bi dafa yaq woon wa ñugo la ko bëgg jox mu pentirata do bëggul ñu andalé dem ko da di dëd Omar dem len rek man kay bu don yow donc sax ya and ma and ak yow mais comme yak abdou mou lay accompagner dem len rek grawul abdou accompagner ko ngien dem merci way abdou jerejeuf wa Omar bu may ñew may ñew du may ñew ne may ñew ne ko rendre mon compte sur tel un fait il me regarde ni la may xolé muneko he yow fone ma xamni nekutul togn nañu ko togn nañ ci mi bëkk nañ delu wat ginnaw dara wésuko tabi tax ma xamni togn nañu ko gintina ben gintu go xamanteni bima ko netele ko am xam xam dene ma am na ko togn fo nga jikulu ko yow ay re nga ma def yow est ce ki yow la sahra yar ma xar ma la la yow la na ko la ful la la ay ki yow na réellement lolou xol la non wax wax responsable man la moi je te parle avec beaucoup de sérieux gis nga limalay wax ni luma dundule luma xalat la tay yow duma la yow duma la jeex fenn duma la wër fenn parce que musuma la wër fenn non wax wax responsable du non nek ci erreur man de li kuma ko xon sax duma ko gëm yow legui lan nga bëgg legui ñu xëc Ablay xëc fatkina taf ko lool nga bëgg kaddu yi ñu don def ci mom ñu fatte ko ta Ablay ñu dimbali ko ndax mu nekkat nit Ablay mu ni bëgg rëcc ok ñel Ablay na nekk dof Ablay na nekk dof c'est-à-dire waaw parce que Ablay bis buñ ko récupérer lu mu bëgg ñu nekk ci mu bëgg fatkina ñu nekk ci jeex na kon ñu ñak nañ suñu doom dedit au contraire ndax suñu doom mo bëgg ndaw si mo bëgg ndaw si nañ ko fexé dindiko la la wax man and looloy suñu erreur nak
Salamalekum, ah Gorgi. Papa. Ah. Ede ini la lagan. Abdou Mundaw la andal. Dani. Abdou. Yo Omar kayo da nga tof. Ah, wa Gorgi yo xew. Xamo li xew. Abdou Mundaw mo bëggono genn doxantu. Ni fofu kër ga day tok deful dara. Maniko lan dem place ba, bu do démé mo won la ligéy bi comme ça sax. Suma fa nekul. Yow di nga mëna jappalé goor gi ci liggéey bi pour nga comprendre parce que mom bëgg na liggéey bi da bëgg xam liggéey bi nan lay démé ak yoy nonu tax fofu dafa kër ga deful dara mom do nga fa nek ak fatkine ak sama yaay kan moy comprendre mom mo bëgg xam liggéey bi ki mo bëgg xam liggéey bi waaw nan lay démé waaw nan lay démé waaw yow ya ko koy won ah papa mon yag na ci te suma ko woné mom dina mëna xam ni ni lay défé ak ni ak nonu lolou la rek way du dara waaw da nga xamul ki kan la yag na la wax Omar ni la ki aral mako bayiko keur ga bu mu genn keur ga ki lumu bëgg amnako ci biir keur ga bul mako gennel Omar man ma lako waxon demb tay dikat na ni lako Omar dimbalama ngir yalla ki bul mako gennel a yow nga ne ki ngay won liggey bi ki mo lay won liggey yow ki mo la gëna xamni na ci liggey bi ki mo la gëna yew ci biir liggey bi qui est le plus hard de bi qui donc moi mo le gënal fofu amat pour mu lèr réfléchis voilà nañu xalat bu ñu démé xol xol nañu waxtaan nit ak nit nañu waxtaan lén doon wax ci ndaw si diko tek ay baat man ne sama cadeau mang koy reccu yow ki di dem yow kon yow astaghfirullah yow amna luñ la def astaghfirullah laal nañ la bo démé nak amna luñ la def ba nga bëgg opposé wu ci sama kanam nak jakarlok man wayé gis nga Ablaye du tak ki né tay du ko tak ëlëk bañuma ci dara la la wax bañuma ci ba sama soru niñ daay gis nga yow na la xamal ñaan nak wax gis ñum bopam sax day bëgg bari yakarona né lu né nga may wax ci kaw suuf ba mu dess na Ablaye li Ablaye la fatkine li fatkine la ñooñ ay dëmm lañ dañuy lek nit mané la mako wax seyut ak mom tay seyut ak mom am toubu ma samay wax tay la gëna appuyer yo ni nga nekk tayoko nit du lek nit nit du musa lek nit no jo ñu tu astaghfirullah yo di taxaw fi nan astaghfirullah man la man ba souf ni ko xate sax ba geejgi di ngeer fatkine demb la yaayam demb la juro mamam yeb ay demb la ñi lek nit sama dom seyuf demu fa tak jabar tay demu fa tak jabar suba yow nak bu la nexe nga jël say engagement waye fi lima bëgg moy am billahi li ngay wax ci doomu adama ji soko tubul bo de safara la jëm man la dewuma ben safara deug la wax man la Ablaye takku ko tay takku ëlëk tek xolal man lima wax waxal astaghfirullah waxuma yow li nga nekk tay ko ko waye man sonu na ci yow torop fokk mu ben pexé ndax ki dof la te fé ma jëm da wara lèr dama wara am victoire di ki suma ko topé dina may am défaite yow nak da nga déggul yow papa abdou mom mo la gëna yow damay lébe rek may do dégg dama bëgg nga régler papa xana juroma jur abdou dama né suma la juré djul abdou dama la jox ndigal nga teggi ndigal la tek wax lu ak deful la neex ya omar lan la yow ha ma ngi soko comprendre omar wax djeg mo waxon fi barki dem ci lolou nga nek batay papa ki dafa wurtu xam liguey ki xam na liguey ba pare yow ya xamul ci li nga nek lan la yow ya bëgg bedd sax njabot dem sa yoon yow ya bëgg bedd say rak dem sa yoon yow ya bëgg bedd say mag dem sa yoon bëgg bedd sa bayikum liggey mom rek nga dem sa yoon xam nga lu ness sa bop xamna ko bu baakha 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 baakh omar reviens sur terre dama bëgg nga ñëwaat xamne man duma sam morom eh dama ne duma sam morom man bayuma gone ha lama mo don dem mëna ko ha sama moytul dina la door de nga lama wax dugal fi eh yobul xalé bi yow la bul ko dama
na xalé bi ya bon ay buma xol han ani pied que tu es a sa xal ñeen ci tukki la nek ala ñu tukki won dem han dimbal sa bay nga ndamel tukki bis bo tukke de ci ala bi da nga xam bon ba de sim ya bon omar Cette Tiaja Abi création n'est que Fiti Dakaro ou au 77 537 68 07. Wow! Bienvenue! Il existe la gamme qui scène luminaire. Wow! De vous spécialiser qui vente des luminaires et matériel électrique. Kaima Barrel, de nos lampes exceptionnelles. Qualité bout de voir. Le studio à mode fan, avec des prix défiant toute concurrence. L'ampouillon ramené, c'est pour vous donc que découvrir ou donc fait sec, nous n'y l'en confie qui Sénégal, pour n'y m'en am le refait, le tarou, man scène luminaire là, tu voulou, n'a rien pour d'année d'où, rangfe, nan man lampe bila bug, qui n'a lampe bila bug, qui n'a n'a matériel électrique boum, mouti aïe la bug, scène luminaire dalle, mouignou, pour d'adeleni hétli, d'orlen qualité bout de voir, avec des prix vraiment exceptionnels. Kay, mon chef Nunek, Nigri Liberté 6, sur les deux voies Wakam, à côté de la brioche dorée. Deux voies BRTB, Sacré-Cœur Liberté 6. Walangawogne, qui 77 464 68 56. Wala 77 706 26 10. Walangadef, www.sainteluminaire.com. Wala, contact@sainteluminaire.com. Sainte Luminaire Dal, qualité beau exceptionnelle. Omilico, dans toute sa splendeur et son élégance, vous présente une collection de rêves avec des meubles haut de gamme. Des chambres à coucher de luxe avec un confort optimal. Des salons, tables à manger, des buffets, des consoles à vous couper le souffle. Le luxe chez Umbilico, design, mais aussi la qualité au rendez-vous. Chez Umbilico, votre confort, notre satisfaction, votre bien-être, notre credo. Umbilico, Liberté 1, face Stadium Marius Ndiaye. 77 519 1804 ou le 77 762 3747. Umbilico, the best. Yeah.